présidentielle yi 2024 moom mi nga xam moom moo di Ousmane Sonko ginnaaw nag Cour suprême bi mu génnee li nga xam moo di liste définitive bi nga xam si ne ñi nga xam ñoo war a bokk ci élection présidentielle yi atum 2024 mu toll nag ci li nga xam moom moo di 20 candidats pour rek ñu war a dem ci jongante élection présidentielle yi 2024 mais daal gis nañ ci nag ku ci ràññeeku muy Bassirou Diomaye Faye ak Cheikh Tidiane Dièye ak ki nga moo di Habib Sy ñoom nag ñu ci bari naan ay candidature président Ousmane Sonko loon mais daal nana xam ne rek moom mi nga xam moo di Bassirou Diomaye Faye patriote yi nee nan moom mooy Sonko te Sonko mooy Diomaye kon nag kàddu gi benn la ñu xam ne nag Ousmane Sonko candidature am rejeté nañ ko mais am na candidat ci biir candidat yi